asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV kuréel gi di Notaire City ànd nañu ak les autorités étatiques le sous-préfet de Sam Notaire monsieur Gningue ànd ci ak le maire de la ville de Guédiawaye monsieur Ahmed Aïdara ànd ci le maire de la commune de Sam Notaire Aminata Kanté ñu fas yéene defub dëgër piir boo xam ni ay place yu jaarul yoon anarchique wàññi taaru notaire googe waa Notaire City wax ni kat fas nañu yéene ni ànd ak les maires ak les sous-préfets ñu fas yéene leeralaat lii di entrée Guédiawaye ñu gën ko tuddee ci hôtel de ville de Guédiawaye kii di Mor Diaw moom di seen porte parole yëkkati nay kaddu ne duñ yem rek ci terrain bi nga xam ne moo jàkkaarloog lii di mairie de la ville lii di avenue Serigne Saliou bi nga xam ne mooy jardin bi dinañ fexe joxe ci ultimatum du yàgg dara ñu fas yéene ànd ci ak autorités yi ñu képp koo xam ne teg nga fa oto bu yàqu wala teg nga fa dara lu jaarul yoon rek dinañ ko yëkkati sànni ko ca àll ba waaye nag kii di maire ba ville di monsieur Ahmed Aïdara jël na responsabilité yépp ni bu kenn joxoñ baaraam kenn moom en tant que kiñ dénk dëkk ba dina saytu lii di leeraayu dëkk bi ak njëriñu dëkk bi lépp li nga xam ne intérêt commun la rek moom dañu taxaw temm ci ñu amal ko moom nag nee na responsabilité yépp ci am bu kenn wax kenn dara képp ko fi am bagage daal nu mu gën a gaawee na nga ko jël duñ def lu dul ñu teewlu kaddu yu fi jiitu xuusee ci micro Maxali Kan dangaa ñëw rek ànd ak gars yi koso sa jàmbaar di boole ay magu notaire gàcce ngalaama xale yi yéen xale yi gàcce ngalaama ay jàmbaar ngeen bu dëgg yàlla waa notaire moom bu dëgg yàlla solidarité bi am ci yéen. waa kii sëñ Babacar Sy parce que lii mooy war di yéen a bokk ndey bokk bàyyi. waa kees bi maa ngi koy may waa biir dama koy may ki nga xam ne moom mooy Pape Soumour di ko may grand Khalifa Diouf di ko may ki nga xam ne maanaam moom mooy Lo te di ko may ki nga xam ne moom maanaam mooy Khalifa Diouf. dañuy préparé def benn discours. di ñaan yàlla taxawaay bi yàlla na yàgg. yàlla na ngeen ñu yàgg gunge. ñu ngi jéggalu ci information bu yeex waaye def ngeen seen devoir en tant que kilifa ndax yéen yéene suñu kilifa. léegi xoolal donc bu ñu defee dara sax yëgulu leen ko wala yëgu leen ko. am na nañ ubbi kii bi tuuti. ñu leen gërëm sant leen taxawaayu monsieur le maire de la ville ñu ngi koy rafetlu taxawaayu madame le maire de la commune de Sam Notaire ñu koy rafetlu juum nag ndax préfet laa waroon jiital ndax moom moo fi taxawal état moom mooy le président de la république donc préfet maa ngi jéggi waaw fattu rek bëgg a wax lu baax donc moom moo ci dugal ak son adjoint il est là ginnaaw loolu nag notable quartier baa ngi fi xale quartier baa ngi fi jigéen ñi quartier baa ngi fi ñëpp a ngi fi di rafetlu taxawaay bi bëgg nag lii bu mu fi jóg ndax lii kenn moomu ko
kenn moomu ko kudul doomu aadama yi ñi fi nekkoon ci suñu ay waajur noppalu lañ ñoo yoroon quartier bi ñu fas yéene nag remplacer leen ci yoon ak ànd ak aussi ndigal waa kilifa muy le président la politique du président de la République ak aussi la politique décentralisée donc vraiment nous sommes très contents léegi nag nous allons procéder à la mise en place donc du premier plan donc par les autorités monsieur le préfet monsieur le maire madame la mairesse ci taxawaayu les délégués de quartier ñu ngi jégalu nag su fekkee ni wax nañ lu rafet maanaam yàlla moo ñu jox xel moom bu fekkee nag waxuñu lu rafet ku ko dégg nga xam ne xelum nit la mais li yàlla doon digle moo ñuy wax. kon ñu ngi sant waa notaire yëpp doomi notaire yëpp ñi fi dëkk ñi fi dëkkoon tey ñu ñëwaat ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax nag les autorités ne leen lii boo leen ko gisee c'est parce que notaire gi yëpp ñoo dajaloo def benn bloc li ñu bëgg nag mooy fexe ba suñu dëkk nekk dëkk bi gën a taaru biir Guédiawaye biir Dakar et biir Sénégal ci loolu ñu ngi woo autorités yi di leen wax ne espace bii ngeen gis tey ñu defar ko ak suñu deux voies yi ak bépp espace bu nekk biir notaire yàlla dogal na notaire titre foncier la ñi fi nekk dañoo dagg seen titre foncier jënd ko mu nekk titre foncier global kon lépp lu fi autorité di def war na cee boole waa notaire wa ilaa waa notaire ñooy def ñëw proposer ko autorité kon monsieur le maire madame le maire monsieur le sous-préfet son adjoint ñu ngi leen xamal ne waa notaire gépp ñoo booloo fexe ba biir notaire lépp luñ fiy defati na nekk ci initiative waa notaire ci loolu nag ma bëggoon monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi yow madame le maire ñu bëggoon lii nga xam ne mooy notaire city ngeen may ko doole jëmbat ko comme ni ñu jëmbatee garab gii ñu bëggoon itam bépp projet bu ñu am pour l'intérêt exclusif des populations de notaire ngeen taxaw ci ànd ak ñun bu ngeen ñu parce que fii am nañu ay mbébét ci biir notaire yi am nañu ay mbébét di sant aussi le comité d'organisation l'ensemble des fils et des filles de notaire ñu ngi leen di sant suñuy kilifa ñoom doyen Cheikh Mbacké l'ensemble des fils et filles de notaire dégg naa tout à l'heure y a le sous-préfet kii Habib notaire mi ngi fi Mbaye ak fii su notaire yëpp képp koo xam ne gis nga ko te mu nekk notable notaire bu ñëwul jël na alalam wala ñaxam wala xalaatam def ci kon notaire tey ñoo xewle lii it buñ ci jógee dinañ continuer dynamique bii parce que notaire fas yéene wuñ taxaw waaye nag lépp lu ñu nangu ne danañ ko def biir notaire boole woon nañ ko def ànd ak suñuy kilifa bu ñu sañoon encore une fois yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dénk dëkk bi ngeen taxaw ci ànd ak ñun jàppale ñu ci. daal di ñaan garab bu baax balaa ma doon mën a def seen préfet yi ba ñu ko wax ak ànd baax yàlla dem ci lam waaye mu bañ a nekk ci croisement yi ci voilà nga xam ne dimanche la ñuy liggéey après bu jeex beneen bi ñuy lancé mooy population bi léegi damay faral di wax ne état nit ku ne bu teg police ci ginnaaw yéen population bi ñoo koy mottali waaye ñun nag dañoo am culture bëri nañu yërmande benn ñaar mënuñoo boole mënuñ def dara ak bëgg nañu ñun fii lay daanee di wax daf daan am xas bu ko defee nag yooyu yëpp daal bàyyi ci xel incha allah xam na ko bàyyi baax lii di képp koo xam ne nag yaa ngi bagage yi deadline passé na suba waa Sonaged dinañu indi fii camion am dara léegi ñu dajale fee léegi yëpp ku ci am sa matériel bu yeboo nga ñëw nga jël ko nga dem suba incha allahu rabbi le matin camion dina fi ñëw am dara lépp lu fay miir ñu war koo daaneel dinañ ko daaneel lépp lu fay ay taabal la ak xaw ma la nag dañ ko fay jëli te nag bu kenn dem kër kenn di ko wax ne ko taabal bi lii ak lii l'autorité moo ko dogal en l'occurrence le maire de la ville la mairesse de Sam Notaire accompagné par le représentant du chef de l'État moo nekk nii taxaw sama nit et son sous-préfet ñu bu kenn demul kër kenn dañ mën a am lu fi waaye di wax nit rek du ma ne sax dañ ñëw ci nit di jéem a daw responsable nga ñëw ci man. jërëjëf fi nekk rek jërëjëf maire jërëjëf maire. da ngay jëm ci ay waxam ak ay déggee da ngay jëm ci waxam ak ay déggee dégg ngeen li monsieur le maire wax bu ñu mën a def ñu ko ñëpp jàppale ci loolu mooy kenn ku nekk ànd ak kenn ku nekk ànd ak orma kenn ku nekk ànd ak discipline da nga xam ne li ñuy defal moom ñun ñoo ko moom ko ci ak seen fii kon lu muy wax ak lu muy jógee rek
dimbalee kon ñun ñëpp kon nañ ko bokk dimbali ko nangu ko lool fa tabarak jërëjëf ci des moo di ñu ñaan rabbana amin ya rabbana amin ya rabbana ya rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا su nekk na ko yaa moom di juróom waaw da ngay téye mu téye ba xëy na suuf ko mën naa leen suula yéen du ngeen toog dama yaakaar bu ñu ko tee garab bi ba pare yeggali liggéey bi léegi dañu avancé de Moussa Ba jël ay photo léegi defal ndox defal ndox waa kan ñu ngi lay ziar ba di nuyu Guédiawaye TV ak mboolem askanu Guédiawaye di wax ni tey mbégte la ñu am mu ne ak fierté ndaxte comme ni nga ko waxee rek Sam Notaire moom mooy dëkk bi nga xam ne fu mu ne moom mooy xolu Guédiawaye ñun ñooy nekk capitale bi mairie ville fii la nekk préfecture fii la nekk sapeur pompier fii la nekk police fii la nekk poste fii la nekk lépp luy institution fii la dajaloo si biir Sam Notaire kon tey bu ñu xëyee fu mu ne nii ay doomu Sam Notaire daan na ñoom dañuy jug pour defar fii nga xam ne moom moo jàkkaarloog mairie de ville prise de conscience la boo xam ne yàgg nañ koo def waaye tey dañ koo gën a fësal ndax dañoo yëkkati préfet yëkkati fu mu ne nii maire de ville yëkkati maire de la commune daan na léegi tey dañuy fexe ba defar fii nga xam ne moom mooy suñu gox def reboisement rafetal dindi mbalit loolu nag boo ko gisee dëkkuwaay la fu mu ne nii lay wane boo xam ne ñëpp dañoo booloo ànd nekk benn boobu noonu mooy tax mu ne ñu mën a defar suñu gox defar ko nag muy nekk lu jafe ndaxte ñëpp bokkuñu waaye ñun bu ñu booloo suñu doole rek ne dañuy defar tey jii nii dara duñu ko mën a tere daal fu mu ne nii. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu ñëpp yéen waa GT Guédiawaye di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp ku fi nekk ak bépp citoyen bu fi daje tey donc c'est du ministère de l'environnement direction cadre de vie Ibrahima Diop délégué département du cadre de vie. loolu dañ ciy kontaan di ci féliciter ñi nga xamante ni ku ci mel ni organisation bi Notaire City engagement bi ñu jël jóg taxawal seen askan taxawal seen réew taxawal seen koñ ne taxaw temm dañoo bëgg a defar boo seetloo fi ñu taxaw nii entourage bii nii il y a quelques semaines ci ginnaaw ñun waa cadre de vie jàll bu yàccoon nañ fi def une loolu déménagement désencombrement lu ci mel parce que loolu suñu rôle la parce que ñun xaar lii sax ci kuñ ci xaar sax ci ku ñu ci woo ci la ñuy gën moom la ñuy gën a xaar lu ci mel ni désencombrement ñu wàccee ko fi di defar leen ko fi setal leen mais ñoom gis nañ ni la balle a été au rebond comme quoi que ni ñoom ils ont entendu l'écho que ñoom génn nañ pour mën a ñëw saxal fi li nga xamante ni mooy aménagement bi defar fi ba nga xamante ni fii nii li fi nekkoon bañ fee nekkoon boo gisee aménage bi nii maa fii nii waa cadre de vie taxaw nañ defaral leen ko ci lépp loo xamante ni aussi tamit ñu ngi ciy jëm ci waa cadre de vie yu mel nii waa activités yu mel nii ñun waa cadre de vie amuñu ci benn xaar ma yàlla kuñ ci woo rek ñu ciy ñëw taxaw pour jàppale leen ci. d'accord donc boo seetloo cadre de vie c'est sous la tutelle du ministère de l'environnement nous sommes siégés à Diamniadio mais bon ñu am naa des délégués yoo xamante ni te dans les tous les départements yoo xam ne ils sont nomades d'ailleurs nous sommes présents dans les réseaux sociaux comme boo duggee réseaux sociaux cadre de vie même aussi am nañ ay page comme plateforme lu mel ni Facebook lu mel ni TikTok lépp dañu ciy def suñu activités yi nga xamante ni ñu ngi koy jàllale di ko ci def mu am visibilité parce que lii lañ soxla ñun nous sommes des soldats de l'environnement quand on dit soldat de l'environnement ku ci mel ni par exemple waa Sam Notaire génn nañ ñëw taxaw ak yii ñun ñu def du accompagner leen donc en terme d'accompagnement en terme sensibilisation waa cadre bi loolu mooy seen taxawaay ci askan bi ci loolu la leen di xaar ñu ci plateforme TikTok ñu ci Facebook comme ñu ci dans tous les départements am tam suñuy contact en tant que délégué département man aussi sama numéro xam naa après dañ ko affiché en tant que bu ñu soxlaa ay activités yu mel nii ils vont essayer de me coordonner ma jàllale ay éléments yoo xamante ne leen taxaw ci activités yu mel nii. d'accord merci beaucoup donc di sant aussi tamit waa population de Sam Notaire parce que c'est pas évident ñun lii la ñuy xaar comme sànq maa ngi koy wax léegi en tant que autorité yi fi taxaw ñu leen di jàppale ci yooyu ñun suñu mission sax d'ailleurs lii la c'est mettre en œuvre et de concevoir le politique publique d'abord mais aussi en parfaite élaboration avec les collectivités territoriales donc nous sommes là c'est le cadre de vie d'une manière générale le délégué départemental du cadre de vie de Guédiawaye. man la Mbaye Diagne Ndiaye donc nekk notaire bokk ci magu xale yi bon nekk njiit tam ci Guédiawaye football club waaw vraiment li xale yi def nii tey dañ see kontaan quoi parce que yàgg nañ séntu li ci ñoom quoi. parce que relève bi li may wane ne assuré nañ ko quoi parce que tey moo toogee gis suñu jeune frères yi ñoom Mor ñoom Kareka ñoom Moustapha ñoom Mara ñoom Amen Ndiaye def lii dañu xam ne relève bi mu ngi ci yoon quoi te tant que yi ñu avancé ni ñun ñu ngi seen ginnaaw lépp li Mor wax fee sànq ci problème mu occupation espace bi fii anarchique bi
ak projet yi ñu fi am ñun ñu ngi si gannaaw te lépp luñ si mën dañ si def si taxawaay bu soobee yàlla ñu ngi remercier nag le préfet di remercier le maire Ahmed Aïdara ak la mairesse Aminata Kanté seen taxawaay parce que nit tam bu defee da nga koy gërëm et waa SONAGED moom duñ leen bàyyi gannaaw ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax donc di ñaan yàlla rek projet yi nga xam ne nas nañ ko fii yàlla sottil ko mu nekk bonheuru quartier bi ak bonheuru tout Guédiawaye. donc kuréel gi boo xoolee ñi si nekk individuellement nag ku nekk am na foofar mënul ñàkk mais kuréel gi politiqueul te boo xoolee fii diversité bi fa am nit ñi nu ñu àndee fii te bokkuñu parti bokkuñu fu ñu jëm koo gis ñu ngi saafonte di waxtaan donc c'est-à-dire que kuréel bi dafa apolitique kuréel bi lu ko tax a jóg mooy def notaire cité bi mu war a nekk teg notaire place am biir Guédiawaye parce que lu yàlla dogal la mais nag ñun dañ si war a fekk dugal si suñu loxo sànq mi ngi si wax ak Modou Diouf sànq mu ngi joxe ay projets yu am solo si problème mu ñu aménager ko def fi ay ñaari espace de jeu pour basket def ci pour foot kii terrain synthétique yi mais yooyu c'est des projets yoo xam ne waa notaire yëpp buñ ci taxawee ak li ñu am mën nañ ko réussir te buñ ko réussir day nekk ndamu Guédiawaye parce que fii tey défilé bi ñu ko fi defee buñ ñëwaati fi beneen at di ko fi defaat gis aménagement yooyu dañ xam ne Guédiawaye mu ngi progresser donc lépp lu ñu fi woote rek ndamu notaire la mais d'une manière générale ndamu Guédiawaye la quoi. asalaamaaleykum waa Guédiawaye asalaamaaleykum waa notaire maa ngi tudd Mamadou Sy di résident ci quartier notaire di ancien dirigeant bu ASC ñoo xew ba ASC notaire maa ngi fii ak sumay ay naataango ñoo xam ne ñun ñëpp ay nous sommes d'anciens dirigeants et des dirigeants actuels waaw sunu bésu tey bi vraiment bésu mbégte la ndax jeunesse bi mobilisé wu na quartier bi mobilisé wu nañu anciens yi ñëw nañu ñëpp autour de Notaire City pour vraiment defaraat quartier bi nettoyer waat ko remettre le quartier à neuf valoriser ko parce que quartier bi dafa nekk au centre de la ville nekk en face des institutions donc kon moom lustre bi mu amoon ci jamono yu njëkk ya moom lañ bëgg mu delluwaat jëlaat lustre boobu sinon mu dépassé loolu vraiment tey moom dañoo bëgg ndax wane journée tey bi wane na témoin bi relève bi vraiment relève bi assuré na relève bi c'est bien assuré te am nañ yaakaar ci ñoom vers des lendemains meilleurs au service du quartier au service des jeunes au service de la population mais surtout au service de la ville kon ñu ngi leen di gërëm maa ngi nii sama gauche le président Mbaye Ndiaye président GFC ancien président de l'ASC Oumar Dia responsable n'est-ce pas Aliou Sall moom tam di responsable di ancien dirigeant ak Mamadou Ndiaye donc gars yi ñoom ñëpp ñu ngi fi xanaa rek. xanaa xamoon ne léeg-léeg ci jamono moom mooy nga dégg daaj. boo déggee daaj day neex. am ci dara. Ami Diouf. waaye yéegi bi ñu ci am rek mooy kontaan ak am espoir kontaan nañ ci parce que xam nañ ni ñi ñu ko jox mérité nañ ko te tànku démb yi la ñuy emprunté yoon bi ñuy tracé woon démb ñoom la ñuy emprunté mais espoir bi ñu ci am mooy nous sommes persuadés que ni ñoom dañ dem au-delà de ce que les anciens ont fait loolu rek mooy suñu mbégte te dañ koy def rek pour askan bi pour Guédiawaye mais principalement pour quartier notaire. parce que mooy sama quartier mooy sama lépp di nuyu waa notaire yëpp paa yi ndaw mag ndaw di nuyu suñu autorité fi taxaw di ko jiital ci préfet le sous-préfet le maire de la ville Ahmed Aïdara maire Maram Kanté et les autres maires de Guédiawaye di sant waa Guédiawaye yëpp nag di ñaan lii aussi mu continuer ñu def ko ci Guédiawaye yëpp parce que Guédiawaye aussi dafa nekk ville boo xam ne nii dafa war a nekk benn xar kanam bu changé par rapport ni ko nit ñi déggee ak ni ñuy déggee banlieue bi ñoo xam ne banlieue bi ay nit ñu civilisé ay nit ñu bëgg seen quartier nit ñu bëgg seen gox ñoo fi nekk defe naa ni lii quartier boo wër Dakar quartier bu am ñu am lu am espace yi nga amu fi kon nag doomu ñun waa notaire ñoo jógaat créer Notaire City pour defaraat suñu quartier di ñaan Guédiawaye yëpp ñu toppandoo ci loolu ñu àndaat ci loolu defuñu ko dara lu pour liggéey pour mu baax rek pour ñun ñëpp ñu jàpp ci defuñu ko pour yàqal kenn wala pour jéem a bundu xataal kenn ci koñ bi mais da ko juste pour defar taaraalaat koñ bi jekkal ko def ay espace de jeu ay espace
yoo xam ne suñu doom lañ ci mën a foo suba dañu mën a def leneen mais ñu ngi sant doomu Guédiawaye gi yëpp surtout waa doomu notaire ñu quartier gi ma dëkk di leen sant bu baax di ñaanal waa Guédiawaye gi yëpp di nuyu coon mi nga xam ne aussi moo jiite panel bi Guédiawaye bi di ci am def liggéey bu am solo ci Guédiawaye moom defe naa ni am na initiative yu baax ci Guédiawaye bu ko doomu Guédiawaye doon déglu defe naa aussi Guédiawaye tey dépassé na fii ku bëgg Guédiawaye muy ku bëgg Guédiawaye comme ambition ci Guédiawaye di nuyu jeunesse Guédiawaye yëpp nag les 54 ASC yi nga xam ni président bi mooy boobe jiitu ko xëy moo jiite président ASC yëpp seen président ak ñëpp daal ñu ngi nuyu ñëpp fàttewuñu kenn. waaw taxawaay ci am wax nañ ci rek démb rek maa xale bi ñëwee sersement ñëwuñu ne pour tey jëmbal ay garab rek dem suñu yoon dañ day am suivi bëgg nañ quartier bi lépp lu fi defati aussi ñun waa notaire war nañoo taxaw xam ko xam lan la fi war a def loolu ñu bàyyi quartier bi à part d'aujourd'hui lu waay neex def lu waay neex ñoo def lu la neex parce que notaire c'est un titre foncier boo xëy ni suñuy papa dañ ko moom jënd ko taxaw mu am un benn plan boo xëy ni plan d'urgence boo xëy ni dañ ko fay tegoon ni lii moo fi am kër yi dafa am ay espace de jeu bi nag waa quartier bi ñoo ko moom kon am nañ ay projets yu fa def ci avenir ñu ngi ciy waxtaan bu ci paree dañ dem toog autorité yi waxtaan ci ak ñoom defee ay projets yoo xam ne nii yu taaru yoo xam ne nii day jural intérêt quartier bi di dugal ay revenu ci biir quartier bi ba nga xam ne quartier bi dañ ci mën a defar école yi dañ ci mën a defar lu ne dañ ci mën a jàppale xale yi jàppale ci góor jàppale ci jigéen initiative boobu lañ ci am mais defuñu ko pour rek jëmbat garab taxu ñoo jóg dañoo bëgg a defaraat suñu quartier ba nga xam ne mooy quartier bi dàq ci Sénégal defe naa ni bu ci dàqul tamit na bokk ci meilleur quartier yi dàq Sénégal loolu lañ ci am te incha allah liggéey bi dañoo continuer parce que mag ndaw góor jigéen ñun ñëpp a jóg notaire si ñëpp a ci bokk ñu ngi ciy xalaat ñu ngi ciy liggéey ci projet yi bis bu projet yi pare nag dañ ko yóbbu soumettre ko préfet ñu wootee réunion ñu toog waxtaan ci avec les maires bañ am ci liggéey waxtaan ci lépp ba nga xam daal incha allah daal ba lépp tegu ci yoon bu soobee yàlla di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp di nuyu suñu imam yi nekk ci gox yi waaye jàngu beeg ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp yàlla na lépp luñ bëgg ci quartier bi yàlla na ko suñu borom bi defal yàlla na notaire doon exemple ci Guédiawaye ci yeneen quartier yëpp di leen woo di wax ci xale yi tamit kon li ñuy wax ci affaire violence toujours notaire moom exemple lañ ci loolu ci quartier affaire de violence xanaa ni loolu ko ñëpp mën nañ koo nangu toujours loolu lay wax booy nawetaan bu leen jaralee ay xeex bu jaree xeex ay xeex yu ko ne ngeen bàyyi ko jëw ko foog reer la te loolu la ñuy ñaan waa Guédiawaye yëpp ndax xale yaay waaye jëmaat léegi jub seen affaire nawetaan yi bu fekkee day jur ay xuloog nangam mieux vaut ngeen resté seen quartier te bàyyi football nawetaan te loolu laay woo yeneen quartier yëpp aussi te Guédiawaye yëpp loolu la ñuy woote non à la violence di ñaanal sunu trophée bëgg fi am bëgg démb muy roi des arènes dugg fi aussi yàlla na fi yàgg toog fi lu yàgg ak yeneen ndam yu bëri ñëw fi ba Guédiawaye fool kër mooy dugal fi ay ndam loolu la ñuy ñaan waaw loolu mooy sunu taxawaay ñun ñëpp loolu rek la ñuy ñaan yàlla. merci yéen seen télé bi aussi yàlla na ko sunu def télé mu comme télé Guédiawaye la bu na télé gën a mag ci àdduna ñun doomu Guédiawaye ñu jàppale leen ba télé bi doon benn télé boo xëy tamit exemple lay doon ci. mais yow di nga jàppale télé bi. incha allah on est prêt loolu naa ci jàpp télé bi naa ci jàpp baax a baax ndax sama télé quartier la sama télé gox la su ma ci jàpp rek. dañ la may benn plateau bu garaaw boo xam ne dinaa ko teg ci loxo bi. amul problème heure boo leen ko bëggee bu soobee yàlla waaw ñu ngi nuyu sunu maire bu baax madame Kanté sunu maire le maire de Sam Notaire quartier bi ñu ne tey mooy sunu maire wax dëgg yàlla lépp lu ñu bëgg ci moom ci quartier bi tous les jours wax ko jëm foofu da ciy taxaw waaw quartier bi moom mi ngi jàppale ci quartier bu baax a baax te mi ngi dimbali aussi doomu Guédiawaye yi lu nga xamul loo nga xamul man dafa ci xam naa ci lu bëri lépp lu mu am ñu ngi jël poosam di ko ci Guédiawaye waaw ñu ngi jël alal loo xamee ni jëlee ko fenn ci poos bi ko jëlee di ko ci Guédiawaye kon dañ koy ñaanal moo xam ne bëgg yàlla ko suñu borom defal waaw defal ko moom Ahmed Aïdara yeneen maire bi nekk yëpp ñu leen ñaanal ñoom ñëpp bu baax a baax jërë ngeen jëf merci. waa Notaire City asalaamaaleykum waa Sam Notaire asalaamaaleykum waa Guédiawaye maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp woote bi nga xam ne moom lañ doon woote tey jii ñëpp wuy si nañu
li nga xam ne moom lañ ci bëggoon vraiment réussir nañ ko ñëpp gis nañ ko tey bale nañu cité bi ba mu set nettoyé nañ ba mu set actuellement nii ñoo ngi jëmbat garab yi léegi ñu pare kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne préfet ñing ñu ngi koy sant ndax ñëw na wuy suñu ñu ngi nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara ñoo ngi nuyu délégué de quartier yi du nuyu imam yi du nuyu ñëpp parce que population bi tey jii ñëpp génn nañu notable yeeg ñëpp génn nañu jàpp nañ ci liggéey bi léegi nag man li nga xam ne moom laay wax en tant que maire Sam Notaire damaa bëgg quartier bu nekk def lii parce que lii ma gis fii tey jii seen quartier bi set na mbalit meek yëpp dajale ngeen ko suba waa UCG dinañ ñëw jël ko ñëpp dinañ ko nettoyer mu set wecc dama bëgg nag lépp quartier bu nekk ci biir Sam Notaire ñu déglu ma lii may wax na ñëpp def lii bu ngeen ko defee bu ngeen ma woowee dinaa ñëw ñu seetal goxaan yi parce que ñun man dëkku ba ci seen koñ bi donc ñun bu ma bëggee seen koñ bi set parce que seen jàmm yaram laa bëgg ak seen santé ñu bari dëkkuñu fii am na ñu bari ñu ne préfet dëkkul fii ci koñ bi mais boo gisee mu ñëw dafa bëgg koñ bi set quartier bi set seen santé loolu moo tax ñu ñëw parce que set dafa neex set day tax doo am benn feebar yi nga xam ne moom la salté di indi xam ngeen ko ne bari na donc bu dëkk bi setee rek jàmm am santé am loolu laay ñaan loolu rek laa doon waxtaan ak monsieur le maire léegi nii maa ngi ci doon waxtaan ak notable quartier yi fii naruñu ko bàyyi noonu duñ ko bàyyi noonu moo tax mënuñu koo seetal ba pare nii di ko bàyyi waat ñu ñëw di ko tilimalaat fii dinañ jéem a seet man dama doon wax ne Ahmed ñu toog ñu waxtaan monsieur le maire nan la ñu mën a aménager fii ba nga xam ne saleté bi fi nekkoon ak mbalit bi fi nekkoon ak anarchie bi fi nekkoon mu deñ ci loolu la ñu nekk nii suñu jógee fi dinañ toog waxtaan ba nga xam ne loolu du fi amaat ñoo ngi ci waxtaan bi bu neexee yàlla ak yonent bi incha allah rabi fii moom képp ku fi defoon anarchie dina deñ déjà man maa ngi leen di xamal loo nga xam ne à l'avance am nañu ko nga xam ne moom lañ defal convention Sow Vicage moom lañ defal convention ñëpp xam nañu Sow ci quartier bii la dëkk donc lépp li fi nekk loo nga xam ne anarchie la Sow dina ko dindi oto yu yàq yeeg cantine yu nga xam ne yu délabré yëpp dinañ ko dindi set moom Sam Notaire da koy am bu dee xëyal ak yonent bi incha allahu rabi waaw ba pare am nañu ay sabo ma xamal leen ko nag oto yu tëree na ci mbedd yi am nañu ay sabo gis nañu commissaire gis nañu préfet sant nañ ci gërëm nañ ci oto yi tëree na ci mbedd yëpp la ñuy ramasser yóbbu fourrière averti nañu ñëpp nag incha allah dinañ dool duñu wax kenn dara samay conseiller yu nekk Sam Notaire ñoom ñëpp dañoo d'accord ci loolu nee nañu sabo yi nañ def sabo pour oto yi nekk ci mbedd yi ndax oto yi lan la xale yi sunu doom yi nga xam ne ñooy traversé du ñu gis dañuy ñëw di traversé oto yi nekk ci mbedd yi oto yi yàqu yeeg gaar seen oto yi ci mbedd yi loolu mooy deñ ku nekk na nga gaare ci sa buntu kër ku ne am nga buntu kër demal nga gaare ci sa buntu kër tali bi ñu bàyyi ko tali bi piétons yi ñoo ko moom ak oto yi daw mais oto buy gaare yëpp dina deñ bu neexee yàlla gënt bi wasalaam loolu laa moon waaw maa ngi lay fay bu baax a baax waaw nuyu nañu waa Guédiawaye TV yëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy suivre yëpp nuyu nag waa Guédiawaye nuyu waa Sam Notaire nuyu tamit fii ñu taxaw tey di Notaire City nag rawatina population bi yëpp dañ leen di ñaan ñu taxawaay bii nga xam ne moom la waa Notaire taxaw tey chaque jour damay faral di wax ne état mënul ginnaaw nit bu ne mu teg fa benn policier mënul gox bu nekk mu teg fa ay élément loolu effectif boobu sax d'ailleurs dafay nekkul loolu moo tax mbir mi war di am accompagnement wu population Notaire nag seen taxawaay bii nga xam ne moom la ñu taxaw lii même bu état ñëwul du mairie la mairesse de Sam Notaire mi ngi nële maire ville baa ngi nii le sous-préfet du département et son adjoint état bi moom moo fi nekk ànd ak population bi loolu ñoom ñii bu autorité ñëwul woon sax ñu décider taxaw loolu am parce que lii autorité moo ko war a def moo war a def aménagement du paysager l'environnement dafa bokk ci compétence transférée wu état central ci lu jëm ci wàllum décentralisation yow nag li nga war a def bu population bi jugee ñëw ne da koy def yow soxla sa accompagnement loolu da nga ci war a sawar beneen bi nag mooy waa SONAGED ak waa cadre de vie ak suñu région bi muy commune Sam Notaire comme la ville de Guédiawaye ñu gërëm leen tam sant leen bu baax a baax parce que benn logistique bi aussi ñoom ñoo koy indi loolu moo tax ñu lancer appel à la population rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon si artère bii te incha allah rabbi dañoo fas yéene continuer ba rond point Malibu parce que ci défilé bi defoon nañ ko am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di ñëwaat wax nañ leen nag lu leer lu mel ni midi
muy caterpillar bi ak camion bi yëpp dinañu ñëw képp koo xam ne fii yor nga fi taabal tey mooy sa dernier délai bu yeboo nga gaaw jël ko nga yóbbu ko sinon bu subaak jàmm lu fi mënti xewit yow yaa tooñ sa bopp joxe nañ ay sommation bu yàgg bien avant même défilé 4 avril bi joxaat nañ leen sommation defaat nañ ko population notaire nag ñun amuñ seenu pay parce que buñ sañoon gox bu nekk yow yaay gën a setle gox lii nag bu ko population bi initié sant yàlla la ba pare beneen moo xam dañ koy lancé tamit nekkul notaire nekkul Guédiawaye kese sénégalais moom moo tàmm non saa fii lay daanee dooleem grand da ngay gis kenn koo xam ne dafay ñëw fekk foo xam ni espace boo xam ne dañ ko war a aménager mu teg fa table dem ba ci biir fondement cantine bi ñu demaat ba ci biir mu commencé di fa fanaan ñu demaat ba ci biir mu yokkaat beneen néeg dem ba ci biir indi jabaram finalement boo leen fay jëlee ñenn ci population ñu sensible ñoom ñoo jóg ne la ndeysaan doomam yi yëpp fii la ñu juddoo am nañ kaa bu mel noonu wax naan Nimzaat te loolu moo am Sénégal ba mu daj nga jug ne da ngeen fi juge ñu ne non ay doomam fii leen juddoo lii ak lii ak lii loolu defarul réew nañ leen waxante dëgg te booy xool ñu ko def yëpp yàlla na ma yàlla jéggal contre ñu kenn mais booy xool ba ci biir duñ fa dëkk duñ fa dëkkaanoo mais ñenn ci population bi dañuy dem ba ci am si ñoom yërmande réew nag fit moom moo koy yor ak fulla ak fayda loolu aussi moom mooy dëgg fii nag képp koo xam ne yow yaay continuer di fi nekk ba léegi nii le lu la fi dal yow yaa tooñ sa bopp ñi ngi ñaan nag nit ñoom ñu gaaw jóge fi ñu defar aménagement paysager parce que fii moom li ñu waxoon rond-point Canada rek fii mën nañ ko def comme corniche bi nekk Dakar ñu fi entraîner teg fi ay matériel u gym tout aménager ko te nag population bi moom comme que ñoom moom jugal nañ seen bopp lii di état amul dara lu dul gunge leen accompagner leen pour yàlla ji def ci ndam en tout cas ñun moom ñi ngi woo acte bi nga xam ne moom la waa notaire def population Guédiawaye yëpp def ko képp koo xam ne daal am nga yéene bii ñun moom ñi ngi ci moom waaw. waaw wax nañ ko le directeur technique Babacar Diop fii moom amatul dellu si waat yàlla dogal na sax dafa jàkkaarloo ak ñin mais foofu nag la population bi war a taxawee parce que mënoo ginnaaw table bu nekk nga ñëw teg fa benn policier mënoo ginnaaw table bu nekk nga ñëw teg fa benn élément mais détermination bi ma gis waa notaire nii àndal man ne njort naa ne moom fii moom incha allahu rabbi quartier yi nga xam ne dañ leen di lim Sénégal ñu gën a set ñu gën a rafet dañ ci bokk waaw amul négocier yenn yi bon amul négocier les politiques aussi boo gisee yenn yi ñu koy bàyyi ak yooyu ñi ngi xalaat ñi ngi bañ ku leen mere wala ay élection ñi ngi ñëw yooyu amu fi ñun waa fii lañ élection sans élection yii dañ koo yàggoon di def ku fi nekk dinañ la fi jëlee ci nii wala ci nele amul négocier. salaamaaleykum Cheikh Gningue la donc sous-préfet bu arrondissement bu Sam Notaire. voilà donc activité bi c'est une activité citoyenne boo xam ne benn groupe boo xam ne ay doomu notaire bu ñuy wax ñu leen di woowee donc Notaire City ñoom ñoo mobilisé woon nekk ñoo xam ne dañuy liggéey ak di sàmm lépp loo xam ne vraiment mooy intérêt wu les 4 quartiers de notaire ñu ñëw sous préfecture wax ma seen mëbët ak seen bëgg-bëgg yi nga xam ne am nañ ko pour tabax seen quartier ñun tey biñ ñu ko waxee comme ñun loolu moo tax ñu indi ñu fi vraiment gisuñu lu dul ñu ñëw ànd ak ñoom ci bis bi ànd ak ñoom liggéey bi vraiment ñu gis mobilisation exceptionnelle bi nga xam ne am na fi muy doomu notaire yëpp tey génn nañ ànd ak monsieur le maire de la ville ànd ak madame le maire de la commune de Sam Notaire ak notable yi délégué de quartier yi ak doomu notaire yëpp ñëpp génn wane ne quartier bi ñoom ñoo ko moom su baaxee ñoom la baaxal su amee lenn loo xam ne gàllankoor la également donc ñoom lay njëkk a gaañ avant muy gaañ préfet wala muy gaañ maire wala muy gaañ keneen donc ñoom am nañ ci conscience boobu noonu man nag ma bëgg leen rappeler benn affaire bu ndaw rek et je parle sous le contrôle de le doyen bi nga xam ne sànq dafa ma wax ne ma notaire la dëkk mais nekkoon na en fait un ancien chef SER mooy le centre d'expansion rurale nga xam ne ñooñu ñoo nekkoon la cheville ouvrière de l'administration tey bu fekkee dañu jël Sam Notaire ñu choisir ko comme mu nekk chef lieu de l'arrondissement demuñu jël beneen quartier de xam nga quartier commune bi bari na mais dañu dem jël fële Sam jël fii notaire boole leen muy Sam Notaire bu kenn yaakaar ne c'est gratuit c'est pas gratuit dañ koy choisir à partir d'indicateurs dañ koy tànn kon ngeen yëg ko wala ngeen ñàkk ko yëg am ngeen benn quartier boo xam ne
xaw ma maîtriser wu ma histoire am maîtriser wu ma yenn yi ci biir mais na ngeen xam ne am ngeen lu rëy loo xam ne moo tax bi ñuy choisir le chef lieu de l' arrondissement choisir uñ beneen quartier parce que quartier yi bëri nañ fi mais dañu dem jël Sam fële jël notaire fii ñu boole leen kon loolu dafa am lu muy signifier kon loolu yéen war ngeen ko gën a bàyyi xel kon li ngeen war a def mooy que cette dynamique là bi nga xam ne tey moom lañ taxawal mu nekk loo xam ne dañ koy pérenniser mu bañ a doon loo xam ne dañ koy def tey suba ñu bàyyi mais dañu war a fexe ba aujourd'hui notaire comme yéen ni ngeen ko bëggee mu nekk vraiment ci quartier yi nga xam ne quartier modèle lay nekk waxuma la ci commune Sam Notaire mais ci département de Guédiawaye et pourquoi pas ci Sénégal bi yëpp. je sais que mën na nekk parce que engagement bi ak mobilisation bi rek moo ci am solo te tey gis nañ ko fi doomu notaire yëpp daje autour vraiment des autorités administratives et territoriales ñun ñëpp ñu àndandoo defar quartier bi defar Guédiawaye et puis li ciy amaat yëpp mu doonaat loo xam ne suñu njariñ lay doon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk mais mu doon njariñu tamit askan wi. La nature a horreur du vide loolu la ñu xam moo tax bi ñuy préparé 4 avril bi ñu defee fii liggéey ba pare le préfet du département de Guédiawaye monsieur Amadou Koumba Ndiaye fii la taxaw wax ñi fi nekk yëpp ne leen ak monsieur le maire de la ville ne leen le nécessaire a été fait rapidement nañu aménager tous les espaces yi nga xam ne libéré nañ leen sinon buñ ko bàyyee noonu li fi amoon démb ak barki démb loolu moom moo fi dellu siwaat je pense que ñoom ils ont pris la balle au rebond dégg nañ kàddu boobu noonu moo tax tey doomu notaire yëpp mobilisé wu fii ku fi ñëwoon il y a 15 jours 1 mois fii am na neneen nu mu meloon kon tey ñoom conscient nañ ne dañu war a améliorer seen cadre de vie defar seen dëkk ba mu rafet te loolu mooy aménager espace yi taxawu quartier bi ci biir ci set ak li nga xam ne lépp vraiment mooy installation anarchique yi ñu dindi leen lépp loo xam ne mooy fa war a nekk ci lu baax ñu def ko fi ñoom xam nañ loolu et ñun tamit ci loolu lañ leen di gunge incha allah merci beaucoup jërëjëf. ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni ma ko waxee woon sànq man Mor Diaw laa tudd bokk dëkk notaire bokk Notaire City. Notaire City nag mooy amicale bi nga xam ne moo ëmb doomu notaire yi nga xam ne ay résidents lañ mais également les ressortissants comme ni ko délégué waxee léegi ñi fi dëkk ñi fi dëkkoon ñi fi mbébét a dëkk ñëpp ci association bi la ñu bokk mu nekk association ba nga xam ne dafa jóg pour ànd boole doomu notaire yëpp pour taxawu notaire liggéey notaire ñoŋal suñu cadre de vie mais également faire en sorte que notaire nekk dëkk bu neex a dund notaire nekk dëkk ba nga xam ne nii yeneen dëkk yi dañ koy jël comme référence en termes de bien-être mais également en termes de cadre de vie bu agréable ci loolu nag Notaire City organiser lii ngeen gis tey muy journée d'investissement humain bi nga xam ne dañ cee def set setal def ci reboisement set setal nañu alentour yi jóge terminus 24 ñëw ba fii nga xam ne nii la ñu taxaw continuer jël 2 voies yi duñu ko bàyyi itam dinañ continuer di set setal biir notaire bi yëpp 4 quartiers yëpp fexe ba comme ni ñu waxee notaire nekk dëkk bu ñoŋ bu neex a dund bu weesoo set setal bi def nañ reboisement reboiser nañ ay saxal nañu ay garab tout au long du BRT mais dinañ continuer saxal garab ci biir notaire fexe ba notaire gi yëpp nekk dëkk bu naat ci loolu nag ñu ngi profité ci occasion bi di njëkk a gërëm le comité d'organisation le comité de pilotage bi nga xam ne nii ay doomu notaire ñoo ca nekk séq ko di dox di wax depuis tooguñu fexe ba képp kuy kilifa tey ci géejawaay am cër notaire wala am cër géejawaay ñëw nga wuyu si ndaje mi kon comité de pilotage bi ñu ngi leen di beral cër di leen beral sant ga nga xam ne nii am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem bu ñu jógee ci comité de pilotage bi nga xam ne moo porté lépp ñu gërëm l'ensemble des membres de Notaire City bu ñu nee l'ensemble des membres de Notaire City mooy doomi notaire yëpp muy suñuy kilifa commençant ci mag ñi doyen yi ñi nga xam ne nii c'est la génération intermédiaire ñi nga xam ne mooy suñu génération ba ci suuf toutes les franges des populations de notaire taxaw nañu tey jëmmal bis bi jëmmal itam lii nga xam ne Notaire City mi ngi koy def kon ñu ngi sant doomu notaire yëpp à travers Notaire City bu ñu jugee nag ci waa notaire dañuy beral ngërëm ñi nga xam ne ni ñoo ñu wuy si tey muy les autorités commençant par le maire de la ville Ahmed Aïdara ñu ngi koy sant ci taxawaayam parce que itam idée bii bokk na ci ñi ko njëkk a yëkkati à la veille du défilé du 4 avril
taxaw na ne bu ma sañoon ñun notaire ñun ñëpp ñu ànd bale rafetal taaral li nga xam ne nii mooy vitrine u Guédiawaye mooy fii nga xam ne moo jàkkaarloog la mairie de la ville nga xam ne notaire moo ko abrité. di remercier le maire madame le maire de la commune Aminata Kanté taxawaayam tey rafet na en tant que maire mais également en tant que ingénieur agronome ñëw na jàpp ci saxal garab gi vraiment taxawaay ci taxawaay bu am solo bu weesoo moom également ñuy beral nuyoo le préfet le sous-préfet de l'arrondissement Sam monsieur Gningue wax dëgg yàlla Cheikh Tidiane Gningue taxawaayam waxuma la notaire waaye arrondissement bi yëpp dañ ko rafetlu rawatina nag tey waa notaire ñëw na ca bis bañ ko waxee heure bañ ko waxee moom ci boppam bokk na ci ñi bind Sonaged tey ñu ñëw teewal ñu jàpp ci liggéey bi kon moom lépp lam ca waroon a taxaw na ci donc monsieur le préfet Gningue ñu ngi lay sant bu baax di sant également à travers yow le grand préfet qui est le préfet Ndiaye di remercier suñu délégué de quartier yi nga xam ne nii ñëw nañu accompagner bis bi muy le délégué Seck suñu kilifa góor gu baax ñëw tey moo ubbi bis bi ak ay ñaan bu weesoo délégué Seck itam ñu ngi sant délégué Dia bi nga xam ne nii fii ñu tàmbalee set setal bi moom moo fiy délégué de quartier ak l'ensemble des comités de quartier des 4 quartiers de notaire ñu ngi remercier l'ASC parce que tey jii amul xaaj ak seen ñi bokk Notaire City tey daanaka ñoo téye ASC bi donc ñu ngi remercier également l'ensemble des membres de l'ASC notaire tey jii notaire benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nga jël ASC nga jël Notaire City nga jël ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm à leur tête Mara à leur tête Mara le président ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu weesoo loolu nag ñuy lancer un appel à l'endroit waaw loolu c'est une omission mais ci remerciement yi également dañ ciy beral remerciement waa Sonaged vraiment ñëw nañ à 7 heures du matin artères yu bari ñoom ñoo ko defar taxaw ak seen mobilisation une trentaine d'éléments ñëw 2 voies yeeg lépp taxaw cadre de vie Sonaged nag le maire moo leen bindoon Ahmed Aïdara mais également le préfet Gningue bind na leen ñun aussi sollicité nañ leen mais wax dëgg yàlla seen taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu ñu jógee ci Sonaged di remercier waa cadre de vie parce que ñoom aussi lépp lu nekk ci biir 2 voies yi ñoom ñoo ko balee setal ko ba mu set am ci taxawaay bu mucc ayib donc cadre de vie Sonaged les structures déconcentrées décentralisées ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. waaw xam nga boo gisee dynamique bi organiser lii tey nga xam ne suñu paay suñu maire yi les moins jeunes les plus jeunes ñëpp taxaw nañ nga xam ne dynamique ba nga xam ne la du yem ci lii day continuer Notaire City lii tàmbali la yàgg nañoo def nag mais lii on voulait impacter réellement moo tax tey ñu woote ndaje mi mais ndaje mi garab yi ñu saxal day continuer dinañ ko saxal suivre ko ba mu nekk garab yu màgg bu weesoo loolu am na d'autres projets ya nga xam ne notaire gi yëpp ñoo ci ànd moo tax ma ne la dynamique la ba nga xam ne nii du bokk ak yeneen ña nga xam ne dañ daan ñëw jëmbat garab bàyyi ko mu dee wala bale setal dem après mu taxaat loolu dootu fi am fii dañ koy aménager defar ko ba képp ku dugg biir Guédiawaye xam ne notaire c'est la capitale de Guédiawaye te incha allah dynamique boobu doomu notaire yëpp joxante nañ ci loxo ànd. non li structure bu apolitique la action citoyenne la ñuy def moo tax doomu notaire gi yëpp ànd bokk ci ku ci bëgg a bokk même boo dëkkul notaire boo ñëwee jàpp ne war ngaa jàpp ci ñu suqali notaire ñu ngi la ciy woo ñu ngi lay ubbil suñu bunt waaye déjà dëkk nga notaire rek mooy yaa ngi ci biir amul xaaj yi amul seen amul carte de membre amul dara lépp lu ñuy woote dañuy boole waa notaire gi yëpp ñu ànd ci liggéey. léegi ñu ko profité également ci occasion bi di lancer appel yeneen doomu notaire yi nga xam ne nii ñi ngi dëkk notaire mën dara nañu ñëw jàppale gox bi à travers structure bi ñi nga xam ne ni yàlla dimbali na leen am nañ seen doole ñu ñëw jàppale structure bi ñi nga xam ne seen ñàkk la ñeneen ñi nga xam ne seen énergie la wala seen xalaat soxloon nañ ko pour dooleel notaire bu weesoo loolu itam du yem fii dinañ continuer ratisser bépp endroit bu nekk biir notaire dinañ ko bale dinañ ko reboiser dinañ ko defar la nga xam ne nii notaire gi yëpp ñu tous nous serons fiers d'être des habitants de notaire di continuer également di lancer appel à l'endroit des autorités yi fi ñëwoon tey waxoon nañ ko dañ koy waxaat fii notaire titre foncier la yàlla dogal na ne li ñu téye ñun ñoo ko moom ci kaw loolu lépp loo xam ne muy projet bu ñu sañoon waa notaire ñoo koy proposer lii nga xam ne ñooy autorités yi ñëw jàpp ci ànd ak ñun liggéey ak ñun donc nag am nañ fi ay projet ak ay mbébét yi nga xam ne nii doomi notaire yi dinañ ko porter bu ñu sañoon ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun. On profite également de l'occasion pour lancer un appel à l'endroit de la diaspora de notaire
notaire bëri na ay doom yi nga xam ne ñi ngi bitim réew ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci seen ñàkk ak seen taxawaay ak seen xalaat ak seen leneen ak leneen bari na bitim réew ya nga xam ne ni ay partenaires ya nga xam ne mën nañu koo jël indil ko biir notaire nga xam ne dañ koy yaatal Notaire City jàpp ci ñëpp jàpp ci ñu mën a defar suñu gox kon encore une fois notaire ñi fi dëkkoon ñi fi dëkk ñi am mbébétu dëkk fi ak la diaspora ñëpp ñu ngi leen di woo ñu doon benn say def des actions citoyennes pour relever notre défi mais également voilà pour relever le défi de en fait de la salubrité mais également du développement de notre cadre de vie maintenant nag ñi ngi wax également ñi nga xam ne ñooy occuper deux voies notaires yi moo xam oto yi la moo xam épave yi la moo xam camion yi la moo xam képp ku fi nekk bu yaboo na nga koy jëlee sa oto wala sa leneen ak leneen parce que ñun suñu cadre de vie fi mu toll dañu ko jël en main maintenant nag salubrité bi képp ku dëkkul notaire ñëw teg fi sa taabal di jaayit bu yaboo na nga ko fi jëlee ñi nga xam ne dañuy jaay café nañu fexe ba teg ci seen i côté ay poubelles ya nga xam ne dinañ ko mën a ramasser donc appel boobu tous les habitants de notaire ak ñi nga xam ne dañuy daan seen doole di fi ñëw di liggéey képp koo xam ne nii teg na fi taabal wala nga teg fi cantine ci tegin bu jaarul yoon bu yaboo na nga ko fi jëlee parce que instant bi taxaw nañu tem pour fexe ba lépp loo xam ne nii day yàq notaire ñu jëlee ko fa donc nag ñi ngi waajal beneen déguerpissement ba nga xam ne nii déguerpissement bi day jël deux voies notaires yi ak les coins et recoins de notaire donc ñoom ñëpp ay la yéwén képp ku fi tak sa kii na nga ko jël autorités yi ànd nañ ci waaw non amagul date actuellement on boucle ce projet là en attendant d'ouvrir d'autres projets maintenant autorités yi lii ñuy def nii ñoom ñoo ci gën a ànd ak ñun moo tax tey seen présence teew kon nag ñi ngi lancé appel encore une fois képp koo xam ne occupé nga voie bi de manière anarchique tegoo ko fenn na nga yëkkati sa table parce que Notaire City mi ngi ñëw te bu ñëwee dina organiser wu faire en sorte que cadre de vie wu notaire gën a ñoŋ gën a jëm kanam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. ZTV 60. Le Sénégal en image.